ngi leen di dalal ci jàmm xibaar yi te jii dañ koy door ak mbirum Aminata Touré ñu gën koo xam ci Mimi Touré. Moom mi nga xamante nag nekkoon na ci ñu gën a ràññeetlu ci bennoo bokk yaakaar, bokkoon sax ci tête de liste boobu la coalition demoon ci élection législative ngir pencum ndawu réew mi. Moom Mimi Touré googee folli nan ko ci pencum ndawu réew mi googee, ndaxte démb assemblée nationale jot nañoo amal ab jotaay ngir waxtaane li ni mel, ndaxte yéene bi ma nga bàyyi koofu sore sore. Buñ sukkandikoo ci Momadou Lamine Diallo, président de la République sax Macky Sall moo ci dugal loxom ba ñu daal di voté li ni mel. Ñu ànd ak dogal bi ni mel, c' est lim ma nga toll ci fukk ñu ci àndul mu doon juróom benn. Ci mujjantel ba Mimi Touré ñu jàpp ni dootul doon ab député ci 14e législature bi ni mel. Loolu sax mu jàpp ni ab complot politique rek ko lal te du benn yoon, maanaam du li nga xamante nag yoon santaane na ko ñu daal di ko génnee ci anam yii ci pencum dangu réew mi moom Mimi Touré. Kii di Sidi Mohamed Bougaleb doon ab policier ci jamono yii nga xamante nag ñu ngi faat Bassirou Faye di ab étudiant, nga xamante nag mu nga doon manifesté wu te mu mujjee ñàkk bakkanam ci yooyu lay manifesté. Moom Sidi Mohamed Bougaleb ñu tegoon ko loxo jàpp ni moom moo amal li ni mel, maanaam moom moo faat ki di Bassirou Faye étudiant bi. Ci mujjantel ba nee na nag dañ koo bàyyi, dañ ko bàyyi mu ñibbi këram ginnaaw buñ ko condamné ci atum 2014 ci 20 ans, maanaam ñaari fukki at travaux forcés mu war a tëdd te mu war a fay 50 millions. Waaye loolee entour ndaxte danoo ko ndaxte dañ ko bàyyi mu ñibbi këram. Mu wuteeg lool ci dogal yi nga xamante nag ci atte gi la bàyyeekoo. Di fàttali ni Bassirou Faye di ab étudiant mi noon jàngee ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru doon amal ab manifestation. Ci manifestation boobee lañ ko daal di boom faat ko. Ci mujjante bu ñu jàpp ni ki di Sidi Mohamed Bougaleb moo amal li ni mel di ab policier, waaye tey jii moom Sidi googee dafay ñibbi këram ci jamono ñu xamante nag ngay woy di jooy ki di Bassirou Faye.